moo tax Sëriñ Tuubaa dénkoon na borom daaru ci ay jamono loolu benn bis la ma ko sëriñ soxna bu net li ni ma bayit yooyu borom daaru sëñ Ibra Faati la ko sëñ bi bindaloon ni ko kun kaatiman li durri wal buusa booy sàkku xam-xam na nga nëbbu lor na nga nëbbu la na xari kon da nga am li nga jublu da nga kawe sag maas yaa mutaallimu waaye lam ci rek mooy wax sal ilaaha na nga ragal yàlla li diinihi mutaxaafisan na nga am ragal yàlla tey wattu diini ji is laa yanaalu l ilma aasim mujrim ndax xam-xam kat ak mooy kat buy tooñ du ko am naa il kawaaciba wal qawaaniya waatasil in tadni minha min radan laa taslamu ni ko na nga sori jóge jigéen ñi jongama yi na nga leen sori na nga sori jànq ci xale yi jigéen na nga leen sori ndax boo leen jegee doo mucc loolu am dénkaan la boo xam ni gépp ko ni bu toll ci sàkku xam-xam rek mi ngi lay dénk ak ragal yàlla ak moytu boo demee ba ci mujj nag la ne ko laa tashtari dunya bi uxra ya fata rikki waay bul jënde mukk adduna alaxira man baa nuuran bi duja fa sa lëndëm ndax ak leer de ku ko jaay jënde ko ak lëndëm danga ko réccu de sëriñ bi leeral xam-xam boo jógee ba di ko sàkku noo ko war a toftalee ban moo ci gën mu ne la afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi boo jógee bay sàkku xam-xam nag xam-xam bi gën ci xam-xam mooy tawxiid ngay jëkke am dana ba xam ne ñuy wéetale yàlla baatu laa ilaha illallahu muhammadun rasulullahi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi woon woo ci nit ñi léegi nag détails yi ñu ca détaillé baat yëpp mu xam-xamu tawxiid nga jàng ko xam ko Sëriñ Tuubaa jàngale na ko njàngale mu leer ci téeram yooyu tasawudu saxaar ak tasawudu subaan ak mawaahibul xuddus la ñuy wax nag ay xam-xam tawxiidu ashari yo tawxiid di loolu daanaka amut du lu am tawxiid wéetal yàlla képp lay tekk mooy nga gëm ne yàlla rek kay buur ci sa xol wax ko ci sa làmmiñ fas ko loolu affaire problème pas-pas la kenn moomu ko du ashari yo moomu ko kenn moomu ko waaye tawxiid lay tekki nga jàng tawxiid boobu mu ne wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi tawxiid boobu sëriñ bi bari na lu muy répété ñaar fukki melo yi nga xam ni achaira yi dañ koy indi ci melo yàlla yi waaye nag waxuñ ni mooy melo yëpp dàquñ it ya ca des waaye duñu wax ni mooy fondation melo yi ñooy ndeyi melo yi al wujoodu mooy amuk yàlla wal qidamu ni musu fee ñàkk al baqaaw mooy day des ba faaw mu xaalafat mooy bokkut ak kenn nirawut ak kenn alxiyaam bi nes mooy ku doyloo boppam la ajabawul jëm ci kenn al waxdaaniya mooy ku wéet la yàlla nit nirowu ko ci jëmm nirowu ko ci jëf nirowu ko ci aw melo kenn nirowu ko dara maam ñaar fukki melo yooyu am it xudra iraada ilmu xayaat samu kalam basar yàlla ko am kattan la ko am iraada la am na mel la maanaam du nature rek comme ni ko tubaab yi waxee jékki-jékki rek naan nature moo koy naan déedéet nature te li muy def te tëyu ko yàlla xam-xam la am kattan amuk nammeel am xam di dund bu tàmbali wut fenn te du yam fenn kuy amuk dégg la day gis di wax léegi nag ak juróom-ñaar yi ci xarawaat muy yàlla murid xaadir la murid aalim la xayyi la samii la basiir la mutakallim la ñaar fukki melo yooyu la ñuy faral di jàngale ni la mooy ndey fondation yi tawxiid yi boo ko jëlee beneen melo bu ñëwaat day tabaxu ci kawam moo tax bu ñuy jàngal tawxiid daanaka loolu lañ lay junj ndax yonent bi laa ilaaha illallaah Muhammadu rasuulullaah la jàngale ma ñoom tam ñu détaillé la laa ilaaha illallaah li nga ci war a jàpp li ci war a leeral Muhammadun rasuulullaah it ñu leeral la ya ca war a dugg ci ay détail kon xam-xam bi gën ci xam-xam yi mooy xam-xamu tawxiid ginnaaw ba xam-xamu tafsir ginnaaw ba xadis ginnaaw ba xam-xamu fiq nga doon cee teg nag jumtukaay yi nga xam ni da lay dimbale ci nga mën a dégg alxuraan ak xadis te mooy naxwu ak xarut ak bayaan ak làkku arab waaye nag day aaje nga jihaad ak sa bakkan jihaad ak seytaan ndax daa bokk ci pexe seytaan la wax dox gi mu dox diggante taalibe yi ak sàkku xam-xam murid bi bëgg a jëm ci yàlla ba noppi nangoo sàkku xam-xam rek noonu loolu pexey seytaane la wa min makaa'idi l-la'iini ayda axzaahu baaqin lii yudiimu fayda saddul muridina ani taalum daal ni bokk na ci pexey seytaane yàlla na ko yàlla gàcceel dox gi mu dox diggante dàkku gi mu dàkku murid yi
mooy ñi jubloo àgg ci yàlla di sàkk ngërëmul yàlla mu dox seen digganteeg sàkku xam-xam rek loolu la wax ni pexe seytaane